أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax tey julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey ñaan yàlla teggil jullit yi mboolem nattu yëpp yu leen teg yëpp bu mën a doon te delloo si jàmm ak naataange ak xéewal yu bare bare ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñoo ngi tàmbaliwaat ci bind xadis bi nga xamante ni ñu ngi ko daan jële ci téere bopp imaamu Nawawi cam boole ci ñeent fukki xadis yu am solo yoo xamante ni xam ngeen ne moom comme ni mu ko waxee rek dafa listixaar yàlla dafa ginnaaw bi mu defee istixaara roy ci boroom xam-xam yi ko jiitu woon ndax bari nañu taalifoon ci téere bu mel ni ñeent fukki xadis nga xam ne lañ ci dajale ñenn ñi def ñeent fukki xadis yi jëm ci usul rek ñenn ñi def ko ci façon beneen comme jihaad ñenn ñi def ko xadis yoo xam ne ci teggin rek lay jëm ñenn ñi ci dëddu àdduna ñenn ñi ci furuu yi mooy masaa'il fiqh yi. moom nag andi na ñeent fukki xadis yoo xam ne moom xam naa ne yëpp yu wér la ci gën a bari sax boo ko seetloo ci Buxaari yi la ko jële ak Muslim dajale na ko it mooy ñeent fukki xadis yi ci ne rek fexe na ba buntu yi diine yi lislaam yëpp rek it nekk ci kon dafa mel ne lépp la boole moom. am na nag xam ngeen bu ngeen seetloo ci xadis boo xamante ni yu siiw la ca tasaaroo yoo xamante ni dañ daan wax ne ku mokkal ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñeent fukki xadis yàlla dana la booy dekk yowmal xiyaam ci fuqaha yi ngay bokk ak ci ulama yi. ci xadis boo xamante ni ñu ngi ko soloo Seydina Ali ibn Abi Talib ak Abdullah ibn Mas'ud ak Muaz ibn Jabal ak Abi Darda ak ñeneen ba nim ak say ci Malik ci ay kii yu bare bare. xadis bu njëkk bi nag mooy xadis bi nga xamante ni mooy xadisu innamal a'maalu binniyaat an amiril mu'minin abi xafsin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul innamal a'maalu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawaa faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasulih fa hijratuhu ila allahi wa rasulih wa man kaanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayh. xadis baa ngi noonu comme niñ ko soloo ci ak Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala boog moom Omar dégg na ci yonente bi mu ne yonente bi ne képp nit koo mën a gis jëfam la ci ëpp sol rek mooy la mu yéene kon nag kuy jëf ku ne na nga sellal sa yéene. mu ne képp koo xamante ni da ngaa yéene mu misaal ko ne ku gàddaay ngir yàlla ak yonente bi na nga xam ne sax gàddaay am na solo da nga ko amee noonu la yéene da nga am tiyaabay ku gàddaay ngir yàlla ak yonente bi waaye koo xam nag bi ngay gàddaay àdduna dong la tax a jóg wala soxna soo bëgg a takk wala yu mel noonu kooku it la tax a jóg dong ngay am. loolu maanaam dafa saraa rek li nga xamante ni mooy xadis bi nga xam ne Omar moo ko soloo ne nit ki lu muy def rek moo xam góor la wala jigéen na ko def ngir yàlla. bu dee ngir yàlla tax nga def ko yàlla dana ko nangu dana la ci fay tiyaaba bu dee ngir àdduna dong nga tax nga def ko loo xamante ni yëfi àdduna dong nga ciy wut ba tey it la nga ciy wut rek it nag nga ciy am ndax ku ne daal kon li nga jëf moom nga yéene yàlla it kenn du def lu baax mu lay fay ab safaan. bokk na ci liñ jàng ci xadis bi yéene mënta ñàkk borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci jëf juy jóge ci mukallaf balañ koo nangu ci sharia na doon jëf joo xamante ni day ànd ak yéene jooju kon mooy tax tiyaaba man cee am mënta ñàkk bu ngeen ko seetloo ci jaamu yàlla yëpp xam nga ne yéene mënu ca ñàkk muy julli muy aj màkka muy koor ponk yëpp kon ak ba ci sax furuwa yu baree bari mooy bànqaas yi nga xam ne moo bànqaasoo cooy yëpp gis ngeen yéene mënu ca ñàkk. yéene nag dëgg-dëgg mooy lan boo ko xoolee mooy ci xol lay nekk. boo seetloo nag jaamu yàlla yu mën a doon daañu la wax ne yéena ma ngay nekk rek ca njëlbeenu ponk ba nga xamante ni fa nga ko njëkk a defee bu dee julli gis nga daañu la wax ne la booy armal kabar armal bu dee aj gis nga daañu la wax ne booy armal lay doon bu dee koor wax nañ la daañu la wax fi ñu baaxoo yéene
daañ la waxit bu dee ko Ramadan la ne la benn yéene rek doy na ci guddi gu njëkk gi ak yu mel noonu. kon nag yéene comme ni ñu waxoon léegi rek ci xol lay nekk di ko wax salaam mi nit kenn sartu ko yéene naa nangam yéene naa nangum xam naa rek ba nga yàlla nattu la nga bokk ci ñi nga xam ne dañoo waswaas mooy seen xel day ñàkk dal ba fii ak tudduñ ko seen làmmiñ rek day mel ne yéene wuñ. andi na misaal nag ci gàddaay ci xadis bi gàddaay moom lu mënut a ñàkk la surtout bu fekkee da ngaa nekk ci réewum kéefër war a dem ci réewum lislaam léeg-léegi nga xamante ni boo fa nekkut boo gàddaayut sa diine du mën a ñoŋ doo ko mën a feeñal lool moom du mën a ñàkk atte la boo xam ne mi ngi am ba léegi. waaye yeneen façon gàddaay yi ci bari na gis ngeen gàddaay gi amoon jóge woon Makka demoon Madina ngir jafe-jafe fi amoon ak façon gàddaay yi nga xamante ni yëpp rek am na da cee joxe misaal nag moom ci gàddaay yi. jërëjëf wa billahi taala tawfiq. kon loolu mooy bind bu njëkk bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee tey ci matn arbain bi nga xam ne imaam an-Nawawi moo ko dajale ca boole ci ñeent fukki xadis wa billahi taala tawfiq.